aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki internet yu Rohul Adab TV ak mbokki auditeurs yu rajo Baye FM 88.3 la voix de Adra ñu ngi fii ci Madina Cheikh Ibrahim ci masjidi Jamia Madina Cheikh Ibrahim fas yéene ànd ak yéen ci duruus qaala haddasana tey nag ñu war ci ànd ak Cheikh Seydi Ali ibnu Cheikh Alhaaji Abdullah mu uutu ci nijaayam al imam Cheikh Mamadou Maay Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باب صوم الصبيان وقال عمر رضي الله عنه لنشوان في رمضان ويلك والصبيان صيام فضربه حدثنا مسدد حدثنا بشر بن المفضل حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه ومن أصبح صائما فليصم قالت فكنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذاك حتى يكون عند الإفطار. mu ne buntëb oori xale boo xam ne géntegut moom la namm ci baabu sawmu sibyaan yi mu ne solo nañ jëlee ci Omar sidna Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wax na qaala radiyallahu anhu li nashwanin fi ramadan wax na koo xam ne dafa ñëw ñu andil ko fekk dafa xaw a màndi maanaam du màndi gu mat mu ne ko waylaka toskare sa wa sibyaanuna siyaamun fa darabahu yow yaay toog di dog ci bëccëg weeru koor waxuñ dara sax ngay naan sàngara te suñ xale yi sax ñi ngi jéem a oor Omar dóor ko maanaam gëtët ko dóor ko juróom-ñett fukki yar mu ne xaddasana musaddadun ku ñu wax musaddad itam solo na jëlee ci an Rubai ibn bint Muawizin mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa xëy bés suba tamxarit gadaata ashura mu yónnee ci dëkki waa lansaari ne koo xam ne man asbaxa muftiran koo xam ne dafa xëy fekk bi mu xëy ci suba si tamxarit lekk na bàyyi fal yutimma baqiyati yawmihi na bàyyi li des ci bëccëg bi bu mu ko lekk bu mu ci naan boobu nag tamxarit dafa nekkoon loo xam ne ca njëlbenn ga farata la woon ndax dañuy nettal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawwara dafa fekk mbooloom yahud ñu dëkk fa di oor bési tamxarit mu ne leen lu tax ngeen di oor bés bi ñu ne ko bés bii mooy bés bi nga xam ne ci la yàlla musaloon bani israel ci firawna bés bii ci la yàlla xalagoon firawna ñu koy oor ngir sant yàlla mu ne leen gënu leen ñoo yeey ci Muusa di ko oor di digal jullit ñi ñu koy oor ba yàlla wàccee farataal oor weeru koor comme ni ko alquran nettalee fa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kaana maridan ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar ne ku teew ba weeru koor teru nga wér amoo benn ngànt nekkoo ci tukki na nga oor ci la nag yonent bi wax ne kum neex na oor tam xarit waaye ku ko oorut itam dara warul la
mu ne yonent bi bon ne ku xëy fekk yaa ngi dogoon nga da nga bàyyi li des ci bëccëg bi bu ci lekk bu ci naan mu ne wa man asbaxa saaiman koo xam ne nag dafa xëy fekk mi ngi oor éenoon na koor na mottali kooram Rubay bi solo xadis bi nee na fa kunna nasuumuhu daan nañ ko oor baadu fa gannaaw wa nusawimu sibyaanana te suñ xale yi sax dañ leen daan oorloo mooy cosaani mu ne wa qaala Umaru li niswaanin fi ramadan waylaka wa sibyaanuna siyaamun mu ne nusawimu sibyaanana wa najcalu lahum lucbata ñu leen di taajal ay ëdd yoo xam ne ay ndab yoo xam ne dañ ciy def lu mel ni sunguf te fekk suuf la rek bu xale yi xiifee fa ida baka ahaduhum ala taami bu kenn ci xale yi jooyee ngir xiif ñu jox ko loolu mu mel ni sunguf mu mel ni lu cere te fekk maanaam dañuy bugg rek mu oor xatta yakuna inda al iftaar yi noonu la ñuy def ak ñoom di naxanteeg ñoom bañ dog su ko defee ñu dog maanaam dafa bugg wax ne daal xale mën naa oor te dañ ko war a ooral loolu mooy tegtal ci moom lay tegtaloo ci wa qaala Umaru li nishwaanin fi ramadan waylaka wa sibyaanuna siyaamun fa darabahu. baabun alwisaali wa man qaala laysa fi lleyli siyaamun li qawlihi taala tumma atimmu siyaama ila lleyli wa naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallama anhu rahmatan lahum wa ibqaan alayhim wa ma yukrahu min attaamuqi. xaddathana musaddadun qaala xaddathani yaxya an shucbata qaala xaddathani qataadatu an anas radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaala laa tuwaasilu qaalu innaka tuwaasilu qaala lastu ka ahadin minkum inni utcamu wa usqa aw inni abitu utcamu wa usqa. xaddathana abdullahi bnu yusufa axbarana malikun an naaficin an abdillahi bni umara radiyallahu anhuma qaala nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an ilwisaali qaalu innaka tuwaasilu qaala inni lastu mithlakum inni ut'amu wa usqa. mu ne buntab jokkale koor maanaam dem ba nga xam ne jant bi sona ba timis jot nga war a dog waaye continue koor gi doo naan doo lekk mu ne dafa wax ka ne loolu luñ tere la moo tax mu ne baabul wisaali wa man qaala laysa fi leyli siyaamun guddi duñ ci or mu tegtaloo ci laaya ji yàlla wàccee ci suratul baqara ne summa atimu siyaama ila leyli su ko defee ngeen mottali koor gi ba jant bi so. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na jokkale koor ngir yërmaane ñeel jullit ñi ak desal ci ñoom kàttan ak li nga xam ne moom lañuy sib ci xóotu ci ëppal ci mbir yi. mu ne solo nañ jëlee ci qataadata mu jëlee ci anas ibn malik radiallahu anhu anas wax jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi tere na jokkale koor laa tuwaasilu bu leen jokkale koor. saxaaba yi na ko innaka tuwaasilu yow de da ngay jokkale koor qaala yonent bi wax na lastu ka ahadin minkum du melu ma ni kenn ci yéen ndax man inni ut'amu bu ma toogee guddi dañ may leel dañ may nàndal wala dañ ma jox kàttani ku lekk ak kàttanu ku naan kon duuma comme kenn ci yéen bu leen ma xoolee comme kenn ci yéen wa aw inni wala mu wax ne inni
naka man abiitu dana ma fanaan ci guddi utamu ñu may leyal wa usqa te di ma nàndal kon duuma comme kenn ci yéen ñu ne ndax dañ koy leyal gu guñ mën a laal walla dañ koy jox kàttani ku lekk ak kàttani ku naan ba nga xam ne du em ak ñeneen ñi waaye loolu moom li mu wax daal mooy ne inni utamu wa usqa dañ may leel di ma nàndal mu ne ñu solo jëlee ci Malik mu solo jëlee ci Naafi xanaa Naafi bii nag mooy Naafi al muqri du Naafi mawla ibnu Omar ndax Malik Naafi bi nga xam ne ci moom lañ jëlee ci moom riwaayatu Warsh ak Qaaluun moom la jamono anteet te dañuy wax ne Malik solo na jël na ci moom alquran ba moo tax mu daan wax naan qiraatu Naafi sunnatun ne nii Malik Naafi di jànge alquran loolu sunna la soo xam ne daf koo jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Naafi boobu solo na jëlee ci walla mu nekk Naafi mawla ibnu Omar ba tey ndax mi ngi wax an Abdullah ibnu Omar radiallahu anhu maanaam buñ soppee calala gi dañuy dem ba nga xam ne Malik solo na mu jëlee ci Naafi solo jëlee ci Abdullah ibnu Omar radiallahu anhuma mu ne lan naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an il wisaali yonent bi tere na koor di jokkale koor mu ne saxaaba yi nag innaka tuwaasil yow da ngay jokkale koor yonent bi ne inni lestu mislakum inni utamu wa usqa duuma seen kem ndax man damay fanaan ci guddi gi yàlla di ma leyal yàlla di ma nàndal حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا الليث حدثني ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تواصلوا فأيكم إذا أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر قالوا فإنك تواصل يا رسول الله قال إني لست كهيئتكم إني أبيت لي مطعم يطعمني وساق يسقيني حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد قال أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة لهم فقالوا إنك تواصل قال إني لست كهيئتكم إني يطعمني ربي ويسقيني قال أبو عبد الله لم يذكر عثمان رحمة لهم mu ne solo nañ jëlee ci Abi Saïd radiallahu anhu mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laa tuwaasilu bu leen jokkale koor fa ayukum ida araada an yuwaasila fal yuwaasila xatta saxari kenn ku nekk ci yéen bu fekkee ne dafa bëgg a jokkale koor na dem ba boori fajar maanaam diggu guddi daal ci ñun saxar mooy daanaka buy fajar di waaj a jot mu ne bu boobaa dafa war a dog saxaaba yi tontu ba tey na ko innaka tuwaasilu ya rasulullah yow yonent bi da ngay jokkale koor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax leen ne leen lestu ka hayatikum duuma comme seen jëmm yi inni abitu lii mut'imun yut'imuni wa saaqin yasqini man damay fanaan guddi gi am naa ku may lexal am naa ku may nàndal kon duuma comme yéen léegi nag li nga xam ne
moom la ñuy jëlee ci dars fiq fii nii mooy ne ci riwaaye bi dafa wax ne kenn ci yéen bu fekkee ne dafa bugg a jokkale koor bu mu jokkale koor gi ba fajar xaraat waaye bu demee ba fajar di waaju jot dafa war a naan dafa war a lekk ñu ne bon tere gi ndax li ñuy wax karahatu tahrim la wala karahatu nahin ndax tere gi yonent bi tere ne laa tuwaasilu ndax loolu lu xaram la wala dafay tere rek ndax dañ koo sib li gën a bëri dañ ne dañ koo sib ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii mi ngi wax ne kenn ci yéen bu fekkee ne dafa boo jokkale koor na ko jokkale ba fajar di waaj a xar mu dog lekk naan ñu solowaat jëlee ci urwatu an hisham ibnu urwata an abihi maanaam urwatu ibnu zubair ibnu al-awwam mu ne mu solo jëlee ci aïcha radiallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ne jokkale koor rahmatan lahum ngir yërëm jullit ñi fa qaalu ñu ne ko innaka tuwaasilu ñu ne ñoom saxaaba yi bi leen yonent bi teree loolu ñu ne ko yow da ngay jokkale koor qaala inni lastu ka hayatikum inni yutimuni rabbi wa yasqini mu ne ba léegi ne duuma comme kenn ci yéen ndax man suma borom daf may lexal suma borom daf may nàndal kon wa qaala abu abdullahi ne lam yazkur usman rahmatan lahum maanaam usman ibnu abi shaybata mi solo xadis bi baatab rahmatan lahum bi nga ngir ne yonent bi daf leen a tere ñu jokkale koor ngir yërëm leen te itam buggu bu ko yàlla faratal ci ñoom ndax loolu la ñuy nettali itam xataa ci naafila tarawix yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo def benn fan ñaari fan ñetteeli fan bi nit ñi ñëwee pour mu jiite leen tarawix yonent bi bañ a génn ñu ne ko lu tax nga bañ a génn mu ne damay bañ ñu farataal lii ci suma xeet te dama gis ne dafa diis ci ñoom gannaaw gi ci jamono Omar moo la ñuy wax ne moo ñëw dugg ci jumaa ji fekk nit ñi def ay mbooloo ku nekk am sa imaam mu dajale saxaaba yi magi saxaaba yi diisoo ñoom na leen lu ngeen xam bu ma dajale woon ñii ñépp defal leen benn imaam mu leen di jiite ñu ne ko loolu xalaat bu rafet la mu def ko defe naa Ubay ibn Kaab mi nga xam ne ci qurra yi la woon moom la njëkk a samp mu nekk imaam di jiite tarawix yi ñu ne bi mu duggee ci jumaa ji def na ni'matil bid'atu hazihi baax na bidaa bi bii nga xam ne def na ko loolu ci lañ jëlee maanaam tarawix yi waaye yonent bi ngir yërëm xeetam moo taxoon bugut di leen ko jiite terewut nag ku ko def itam yaa ngi ci sunna muy ñu ne bon lii mu tere itam daf koo tere karahatu nahyu karahatin tere la goo xam ne rek pour ne dañ koo sib waaye du lu xaram ba nga xam ne nit ku yàlla may kàttan nga man koo def itam boo ko defee maanaam dara nekkut ci ndax yonent bi yërmande rek ak bañ itam teg xeetam lu diis moo tax defut ko waaye jàng nañ sànq ci xadis mu ne ku ko def booy jokkale koor boo demee ba fajar di waaju jot na nga lekk na nga naan waaye jokkale ko mu jëmaat jant bu so loolu moom li gën a néew mooy ne maanaam yonent bi daf koo sib ndax tere na ko dañuy utee ci tere gi ndax tereeg xaraamal la walla tereeg sib la ok jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ñu àndaat ak yéen fii ci
masjid jaamia li madina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ak Seydi Aliou ak Cheikh Mouhamadou Macky ibnul Khalifa Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm